في صفا باليوم بعد الوفاء مع زهاب بالهنفاء بهديه المهزم صل على أعوذ بالله بسم الله barke borom Touba ba tey ñu fàttalee ne ñu ngi ci waxtaani Serigne Touba yi wala njàngaleem Serigne Touba yi wala ndénkaane Serigne Touba yu neex yi te bari lool njariñ ñu ñëw ci nettalib ñeen fukkeel bi ak juróom-ñett Serigne Touba xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa wax kenn ci taalibe yi ki ëppal njariñ mbindeef yi bu noppee wax ak yéen fii lañu ko tànnal te mooy fii barab bi nekk tey wér na lool. lii danaa ci déggee ne sunu borom subhaanahu wa taala noppi na ci lépp ndax sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu bi mu koy wax ak bi mu làqoo ba ñu denc ko fa sore na lool. lii nag war naa tax ku nekk di tey sàkku ndimbal te xam ne kenn mënta sottal lu yàlla bindul yàlla nañu yàlla doolee dimbali ci jëmmam ca la mu ñu tànnal tey sore lépp loo xam ne tànn ko ci sunuy jëf ak sunuy wax ci barkeb sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu wallahu aalam. ñu ñëw ci nettalib ñeent fukkeel bi ak juróom-ñeent sëriñ Alsay Njaay radiyallahu taala anhu daa yónnee hadiye yu wuute ay xeet bisub talaata wax ndaw ya ñu waxal ko sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu ne ko bàyyi na boppam bàyyi na ay mbokkam bàyyi na àdduna ak lu ci aju ngir jëmmam bëgg mu dimbali ko bañ ko bàyyeek boppam wala ay mbokkam wala àdduna wala waa àdduna ba ko ndaw ya jottalee hadiye ja ak wax ja sëriñ bi wax nañu woo fere yi jege yépp ñu ñëw mu daal di digle ñu baamu wax ja ngir ñu dégg ko ba ñu noppee mu ne leen nee leen ko deesu ko bàyyi ak kenn ba lenn boroomam la ko deesi booleel ku ko gisati jëmmi boroomam lay gis ci moom daal di wax ndaw ya nee leen ñu wax sëriñ Alsay wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim siratillahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi ala ilallahi tasiru lumur ba bis ba dellusee la ko baax ci fanaan si Tuubaa siiw na su ko defee mboolem nettali yi buñ ci am ak wuute danaa ko nettaliwaat insha allahu taala ndax bii indi woon naa ko ca waxtaani Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mel ne ku gis bii nettali xam ne moo gën a jot moo gën a wér sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu mel na ne li tax muy woolu fere yi te ñooy taalibe yi daa bëgg ñëpp dégg waxi sëriñ Alsay radiyallahu taala anhu di leen xamal ne loolu mu wax ak noonu mu def la ku nekk war a def li ko waral moo di inna allaha laa yaxfiru an yusraka bi sunu borom subhaanahu wa taala bëggul ku koy bokkaale ak lenn boo ko bàyyeeg sa lépp nag mu daal di féetewoo sa lépp kon fi mu ne ab taalibe bu mu mën a doon li fekk deful nii sëriñ Alsay def radiyallahu taala anhu defagul la ko war yàlla nañu yàlla dimbali ci yox suñu lépp sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mi nga xam ne moo fi nekkal yàlla subhanahu wa taala wallahu aalam. ñu ñëw ci nettalib juróom fukkeel bi xaw naa gudd lool nag sëriñ Fàdlu waa ndokk ba ñu ko defalee ab néeg mu ñëw di ko sanc ba mu ñëwee ba toog ca toogu ba nit ñi coow ba mu yàgg sëriñ Moxtaar Si ne ku baax ki nee na woon sëriñ Fadlu ne wax ji am nag rax na ñépp noppi waay sëriñ Moxtaar Si ne am na bis sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu woo sëriñ Mouhamadul Habib Mbàkke jox ko ab jukki ne ko Moodu Habib jukki bii sama boroom nee na bala maa julli timis nanga ko bind maas ko li nga ci war a def lépp nga def ko ci ni ko mbind mi nag benn saataar gi day xonq ba ca des ñuul booba sëriñ Moodu Habib moo gënoon a gaaw ci bindkat yi ba mu ko joxee mu tàmbali di bind ba tisbaar jot sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu yónni ndaw ne ko neel Mouhamadul Habib jant baa ngi waaj muy bind ba ñu noddu tàkkusaan mu yónniwaat ndaw ne ko neel Mouhamadul Habib jant baa ngi so mu dem ba mu yàgg jant bi lang di suufe di waaj a so sëriñ bi yónniwaat ndaw ne ko neel Mouhamadul Habib jant baa ngi so sëriñ Moodu téye ndaw loola ba am kuy bëgg a noddu timis sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu ne ko négal ba ñu jox la ndigal
daal di yónneewaat leneen ndaw ba mu ñëwee sëriñ Moodu jël la mu wees ca mbind ba jox ko ndaw lu njëkk la jël daaja jox ko ndaw lu mujj la téye la ca des di bind akamaas jëm ci sëriñ bi ba mu yegsi lay toll ci subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamina sëriñ bi wax sëriñ Malick Ndiaye ne ko waxal fere yi nii leen dama leen a soxla ba ñu jullee ba sëlmal sëriñ bi ne ana fere yi ñi ngi fi ñu ne ko ñi julli si woon ñi ngi fi sëriñ bi daal di seet mbind ma bu daan seet am mbind du ko ubbi di xool li ci ëpp day jël téere bi teg ci noppam su ko defee xaraf wu ci nekkul ne ko man xaraf sàngam nii laa waroon a mel ci barab sàngam laa waroon a nekk bi mu déggul wenn xaraf wax dara mu ne Moodu Habib saa borom nee na wàcc naa moo ci des ci daldi ne fépp fu ngeen fi gis lu baax wala lu rafet sama déndu kaw suuf Tuuba ak Njaaréem ak sama xasida yi ñoo ko fa indi nun nag àdduna dañoo taxut a jóg waaye li mu nuy teetee jóg lu fi xaj def na leen ko fi indil boo ëllëgee ba nit ak jinne ak malaayika teew sunu borom dana yëkkati sama mbind yii ne ana kan moo wax lii rasulullahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ma ne ko maa ko wax mu jàpp sama loxo yóbbu ma fa ko soob ne ma yow doo fekkee li may defanteeg sama mbindeef yi del si yoonu ñaareel ne ana ñi nga xam ne mënuñoo taalif te mën a bind ñu ne ñoo ngi nii mu ne dikk leen du ngeen fekke li may defanteeg sama mbindeef yi del si yoonu ñetteel ne ana ñi nga xam ne mënuñoo taalif mënuñoo bind te mën a jàng ñu ne ko noo ngi nii man mu ne dikk leen du ngeen fekk li may defanteeg sama mbindeef yi ci del si waat yoonu ñeenteel ne ana ñi nga xam ne mënuñoo taalif mënuñoo bind mënuñoo jàng waaye daanañu fopp seen alal di ko ja def ñu ne ñoo ngi nii mu ne dikk leen du ngeen fekk li may defanteeg sama mbindeef yi del si waat yoonu juróomeel ne ana ñi mënta bind mënuñoo taalif mënuñoo jàng amuñu lu ñu joxe waaye daana neex fi ñoom ba jaral leen fanaan fa ñu ne ñoo ngi nii mu ne dikk leen ñëw leen du ngeen fekk li may defanteeg sama mbindeef yi wér na sëriñ Maxtaar Si moo doonoon nettali sëriñ Maxtaar Si mii moo doon nettali waaye lu mu wax ba noppi ba àggal rek sëriñ Fadlu day wax na ca kaw moo ko wax de wallahu aalam sëriñ Mouhamadul Habib mii doomi maam Ceerno la mook sëriñ Abdul Xudoos ñoo bokk ndey radiyallahu taala anhuma Abu